ndewoy seymane ndewoy alaykati kam mangala yaara mais dañuy ñëw sa entrée biir école de Balla Gaye bi nga fay ñëw nee nga yaa ngi tombé xale yi ñi ngi nekk ndaw di ñëw ci biir lamb ku ci mel ne Balla Gaye 2 waaw ay Les 2 Elton Baye Mandiaye commissaire Lamine Golo waaw mi ngi noonu wax nga génération bi waaw parce que Balla Gaye la woon waaw commissaire la woon commissaire Lamine Golo la woon de Les 2 la woon Les 2 sax moo leen jiitu tuuti waaw moo leen jiitu tuuti waaw ndax booy xool Les 2 ak Balla Gaye 2 on est ay frères lañu waaye boo xoolee Les 2 moo njëkk a bëre Les 2 sax moo jàpp ci loxo Balla Gaye indi ko Balla Gaye indi ko ci école bi waaw mais ñoom la woon ak commissaire waaw donc ñoom la woon booy xool boo demee kër Balla Gaye ñoon nga fay fekk bi may ñëw ñoom laa fa fekk waaw ñu nekk ay xale donc nag ma ñëw magal leen Baye Balla ne leen kii mooy comme ñi ngeen di bëreel la rek kon fekk ngeen liggéey ci moom pour mën a dem fi ngeen bëgg a dem donc yaakaar naa ne bi mu fa ñëwee tamit plus la woon maanaam dama ñëwoon pour yokk fa man pour yokk leen aussi ndax li tax may yokk man mooy booba am na fu ma toll ci làmb am tur lool waaw siiw lool nekkoon mbër mu mag ndax booba jamono fekk na ni bëri naag Issa Pouye booba jamono fekk na ni bëri naag Ernest Diatta boobu jamono fekk na ni bëri naag Mbodj Diagne booba jamono fekk naa bëri naag mbër yu bari donc bu ma ñëwee foofu ñoom ñuy doog a lukkiku day nekk avantage ci ñoom nekk avantage ci man ndax man dinaa daje ak ay xale yu am fraîcheur yoo xamante ni ñu ngi jëm ci làmb ñoom it ñu am chance di bëre koo xamante ni mooy seen adversaire suba yi waaw donc loolu la woon mooy sama ñëw école de Balla Gaye te Balla Gaye 1 tamit sama relation ak moom yàgg lool mu nekkoon sama papa nekk sama xarit yëkkatee naa ko jàmm yàlla na ko yàlla yërëm amiin donc loolu mooy sama entrée école de Balla Gaye moment bi ngay ñëw Balla Gaye nga di ko xool ndax amoon nga ni kat xale bi ma gis nii ëllëg dina nekk roi des arènes ci biir làmb waaw Balla Gaye dafa tàmbali rek waaw nga xam ni champion juddu na ndax dama lay wax anecdote yoo xam ni Balla Gaye 1 daf leen daan dajale waaw ànd ak ñoom Bapatu Birahim Ndiaye parcelle Balla Gaye 2 pour wan la ni mbër gi dafa nekk ci yaram bi dañ daan ànd ñu toog mu toog uufu ci wetu Balla Gaye 1 waaw bu ñuy tirage mi ngi tëdd ci pooj bi di nelaw bu ñu ko rappelé mu jóg daan ñëw tëddaat noonu lay def ba tournoi bi jeex nekk xale ba pare gëmoon entraînement nag gëmoon mbër gi am attaque offensive ak attaque défensive mooy léeg-léeg mu yër la ñëw ak laaw léeg-léeg mu mel ni kuy dellu ginnaaw ñëw enchaîné laaw ay série laaw lay xeex léegi ku mel noonu nag di góose yow soo ko sutee da nga koy tiim ëmb loxo ndeyjooram su nee bëreet nga tàllal arrêt moom mooy dóor boppam gis nga mbëri léegi daf ci bari ñu mënul remise waaw remise Alioune Seye ndem si yàlla sax da ka daan bëre waaw Birahim Ndiaye daf ko mënul lool remise mooy aj sa garde tagg sa léwétoo mbër mi déclenché di la dóor yi nga traversé ko dugal sa loxo njëkkanteeg moom mbër muy laaw noonu ngay bëreeg moom mais Balla Gaye 2 dafay dox ci kaw Eumeu Sène ëmb ko loolu mooy doon facilité Eumeu Sène parce que Eumeu Sène day assaani série rek ñu tampaloo te Eumeu Sène lu mu gën a teel a jàppanteeg Balla Gaye rek mu gën ko arrangé troisième fois ñu war a bëri ñoom ñaar waaw troisième fois ñu war a bëri jàpp nga ni changement dina am yàlla dogal na ni maa ngi Sénégal waaw te man dinaa jege Balla Gaye di nga ciy liggéey ak moom non bii combat damay sot Balla Gaye 2 yàlla dogal na ni man maa ngi Sénégal ñëw franchement dama nekkoon ci Tabaski gi noppalu waaye fi mu toll ni bu lundi di jot dinaa dem école ba xool ci lu mu nekk gannaaw ba ma xoolee ci lu mu nekk nag ndax ba muy njëkk a bëri Eumeu Sène dama ne ko woon yéen a muy déglu Sénégal laay wax dama ne ko Balla mu ne ma naam mu ne ko est-ce que xam nga Eumeu Sène mu ne ma Eumeu Sène ndaama la loxo yi jotul kooku mënumaa yëngal dafa mel ni moom chaque jour li koy trompé mooy bu taxawee ni muy tiimee Eumeu Sène day jàpp ni moom kat bu taxawee Eumeu Sène sax déedéet loolu du problème bi problème bi mooy Balla dafa defee ni moo mën Eumeu Sène loolu mooy erreur am ok maanaam respect mutuel bi war waaw même bi ko Eumeu Sène daane ñuy bërewaat dafa jàpp ne ba tey moo mën Eumeu ba tey te mbër pour nga daan ko waaw mbër mënu la daan ngeen di bërewaat nga yaakaar ni yaa ko mën parce que pour moom Eumeu Sène erreur la ko daanee woon wala pour moom Eumeu Sène galaaj la ko daanee woon déedéet Eumeu Sène da ko jiitu ci làmb gën ko ñor ci làmb gën ko xam làmb Eumeu Sène boo xoolee ni muy bëree nga xam ne dafa xam làmb dëgg la dama lay jox exemple rek ci combat bu mujj bii waaw mu bëri Bombardier waaw Eumeu Sène def na série ci kaw Bombardier ñu tampaloo mu jéem ko takk
Eumeu Sène kii Bombardier mbaar ko mu mbaar ci ginnaaw saako yi bu doon ci digg géew bi day ñàkk day ñàkk parce que noonu mu bëri Bombardier kenn du bëri noonu Bombardier kenn du jaar ci digg bi waaw digg bi loolu dafa la ngay jaar bi mu defee loolu Eumeu Sène boo gisee affiché na benn arrêt combat waaw loolu mooy expérience xam nga lu waral loolu waaw 150 kilos boo ko manœuvrer day am lu jóg ci yow waaw moo tax Eumeu Sène def arrêt boobu fexe jël ndox dem gauche dem droite tekki sengoor yooyu yëpp ay sóobal la parce que dafa am lu génnoon lu génn si moom waaw suuf la kii bi loolu mooy expérience Balla Gaye nag suy bëreeg Eumeu Sène bëgg koo daan il faut que mu étudier ko du jàpp ni man dama mën a bëre xam nga mën na bëre Balla Gaye waaw du mën a bëre mooy daan Eumeu Sène déedéet da koy def schéma jàng ko parce que Eumeu Sène ci mbëri gën a naqaree bëri ci te dafa mbapat comme ñoom gimmi ci làmb ba pare mageewu leen loo xam ni dañ koy ëpp doole waaw kon Balla Gaye li mu mën a daane Eumeu Sène mooy trouver schéma bi ko Eumeu Sène di daane mu tëj loolu tëj ko te li ma lay wax mooy loolu li ci des du ma ko eggal da nga koy eggal ci suuf parce que damay feeñal secret da ngay feeñal secret te Eumeu Sène sama gaayan la ñu nekkoon doon Pikine nag xam nga mu doon sama gaayan doon gaayan bu nice quoi mais nag na xam ne bii combat maa ngi fi yaa ngi ci dugal sa loxo yaa ngi ci dugal sa loxo voilà noo jàngatee école de lutte Balla Gaye bi nga xamoon ci entraînement sérénité booloo nekk benn ak tey école de Balla Gaye bi nga xam te ne bii am na tey waaw xam nga lu ñuy togg ak lu sotti du benn dëgg la dañuy wax lu sotti am borom école de lutte Balla Gaye bi muy doon école de lutte Balla Gaye mooy ñoom bi ñuy bëgg waaw nekk ay ndaw boobu dañoo bëgg tey ji lépp sotti na Balla Gaye de tey dañuy wax suñ dee wax cadre lamb yi dañ koy lim doog ci teg keneen dëgg la léegi nag li des rek mooy moom mu xam ne am na fu mu yegg bëgg na faa toog parce que mënuma admettre Bombardier daan Balla Gaye aller retour du yoon jaaduwul waxoon naa ko ca Genova ñu defoon interview Œil du Tigre ma ne Balla Gaye maanaam ci yoonu làmb Eumeu Sène mën nga nangu mu daan ko Modou Lo mën nga nangu mu daan ko mais ci yoonu làmb Bombardier warul daan Balla Gaye benn yoon ba koy daan ñaari yoon pourquoi pas xam nga lu tax waaw xam nga Bombardier ku ne xam ne am na doole xam nga Bombardier ku ne xam ne ni mbër la neexut a bëreel waaw waaye Bombardier dafa magee Balla Gaye 10 ans Balla Gaye 2 moroomu Bombardier yëpp mu daan leen kon su daanul Bombardier am na lu mu trouvé wul foofu parce que Bombardier du mbër bu ñuy manœuvrer du mbër bu ñuy bëreel ci digg bi xoolal Bombardier bi mu dalee bëri ba léegi kan moo ko fi daan wël bir gàng waaw stratégie ngay bëre ak moom Gris Bordeaux daf ko yërndu xeex ak moom enchaîné ci kaw génn bàyyi abal ko bàyyi ko vide bi Eumeu Sène loolu la répété 2 fois noonu lañ koy daanee menum Yékini moo ko daan affronté dafa am laf comme moom waaw toll ni kon moom liggéey ba toll ni moom moo ko daan daan ci digg bi te da koy nax mais Bombardier sooy bëreeg moom maanaam dam yee ngay bëreeg moom Balla Gaye loolu la trouvé wul ci Bombardier Eumeu Sène aussi loolu mooy problème dafa am faay boo xam ne Balla Gaye trouvé ko ba léegi su ko trouvé ci troisième combat bi am ndam su ko trouvé wul rek na mu daan demee lay demee man Pape Konaté maa la wax li 4e combat wala boog 4 avance la jël perte na benn bi digganteem ak Bombardier waaw jëm ci yeneen combat 3e combat yi nga xam te ne bi mu ngi ci carrière am ak fi mu toll nii ndax jàpp nga ni du xaw a difficile tuuti ci carrière am non gis nga làmb léegi rek la yooyu am ñuy calculer naan mbër mi jël na 4-5 avance mbër mi da daan bëre mercredi bëre jeudi bëre vendredi bëre samedi bëre dimanche dafay fekk rek mbër mi nekk ci làmb làmb maanaam doo ko improviser maanaam comme yow nii tey jii sa micro bii nga yor waaw boo xëyee da ngay xam ne tey journaliste nga da nga war a dem interview waaw uti information mbër aussi day nekk ci rythme làmb léegi nag dafa xew mbër yi bala ñuy entraîner am combat ba pare dañu privilégier musculation ci bëre décor la rek mbër nag dafa war di musculation waaye musculation mbër bokkul ak bodybuilding de musculation mbër bokkul ak athlète de déedéet musculation mbër bokkul ak maanaam ki nga xamante ni dafay football ñëpp daañu def musculation waaye kenn ku ci nekk ak domaine bi nga war a entraîner ak registre bi nga war a entraîner léegi nag il faut nga am ay coach nécessaire parce que ay Balla Gaye ay Modou Lo fi ñu toll rythme bi ñu nekk dañu war a am ay professionniste yu leen di suivre bu ñu ko defee rek maanaam mën a téye seen ligne parce que nag su fekkente ni ci sa néeg bi ngay fanaan dafa am clim oto bi ngay dawal dafa am clim lu neex ngay lekk léegi kilifa nga yor ngay soxna dafa nag beneen registre booy dugaat nag pour di nekk en forme kon kooku pour mu yeew 3 heures du matin wala 4 heures dem ci diini dina xaw a jafe day jafe waaye su ma la limalee comme Dame Sène bi nga lim léegi programme bi lamb la parce que dafa war a nekk champion Diène Diouf Kayré doomu Kayré ci registre boobu lay nekk mais boo xësee nekk au plafond
dafa am beneen loxo lu mu laaj. yeneen nit yu mu laaj. yooyu nag mooy manqué mbëri. mooy manqué mbëri. donc nag nañ jël exemple ci Bombardier. waaw exemple mi ngi noonu. mu ngi ci Bombardier. ndewoy say maane ndewoy alaykati ka mangala yaara